أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي waj'al kalaami raashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokk taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi suñu kilifa yi ci jataay bi di jaar ci ñoom di ziyaar mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñi ngi ci bërëb bi di sant yàlla bu baax bim nu mayee nu fekkee jataay bii nga xam ne jataayub leer la di jataay boo xam ni dañu ci tudd yàlla di ci jàng xasiiday sëriñ bi ci anam gu sell te mucc ayib ñu ñaan sunu borom yàlla na ko nangu te def ko muy mbégum sëriñ ba ci daraje sëriñ bi daraje Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. xasiida yi nga xam ne moo nu dajale fii niñ ko xamee moo doon liggéeyub sëriñ bi moo doon doxub sëriñ bi Sëriñ Tuubaa liggéeyam bépp la ci ëpp bokk ci mbindam mii ci la ko jaarale ci la doon liggéeyale yonente ba sallallahu alayhi wa sallama bi xurmatil Mustafa man sirtu xaadimahu bi nazmi wa nasri sajaan summa misaana di mbind moo xam ni lu bari da cee ne muy jubbanti nit di defar nit nam ko ñaane woon wax ne wajaal xila baaxal lépp luy defar daa daje ci xasiiday sëriñ bi ndax sëriñ bi dafa wax ne dama cee dajale lépp luy tudd yàlla bam wax na ne kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat waaye wax na feneen itam ne xafistu dikrallaahi bin nizaami maanaam tudd yàlla sëñ bi da ko sàmme ko ci mbindam mi ak ci wayam yi ak ci xasidaam yi mu fees dell itam ak mbooleem yi ñuy tudd yàlla salaatu ala nabi léeg-léeg sëriñ bi sax wax ne xasida yi ñoom seen yitte mooy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama raamat qasaidi salaata wassalaam li dil masaaya di jawaamiil kalaam kon liggéey bii nga xam ne moom la mbokki tale bi daje fii di ko liggéeyal sëriñ bi mu di ak jaamu yàlla gu rëy di tudd yàlla di bisub julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di bisub tudd yàlla jaare ko nag ci mbindum sëriñ bi ak xasidaam yi sëriñ bi mbindam dafa ñoŋ wëlis lépp luy ay xajam-xajam ndax dadaa wax ne da koo tànqe ci alquranul karim ba tax na mu ñoŋ yàlla defit muy leeru kese moo tax iblis al-lain ñimewu ko
rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam itam dara bég ci mbindum sëriñ bi ak i waxam waaw mi ko sëriñ bi itam daana wax ne mbooleem lim bind sunu borom nangu na ko def na ko sax mu kawe njortam muy zikr boo xam ni dafa wax ne ca allawxul mahfuus fa la ko jële waaye bu ko liggéeyee ba noppit day delluwaat fa sunu borom fa aras di mbind moo xam ni sëriñ bi wax na ne lu dul alquran ak waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallama moom la sunu borom gën a sopp ci mbooleem yi ñuy jaamoo yàlla ci wàllu azkar ci wàllu zikr kon mbind moom yi nga xam ne ngërëmul yàlla da cee ne ila xattiyal baaqi yaquudu ridaahu loolu la sëriñ bi wax noo ngi ñaan kon sunu borom nangu ko te def ko muy mbégum sëriñ ba ci daraja sëriñ bi waxtaan wi dañoo bëggoon rek gàttal sëriñ bi ni mu jëmmale xéewalug suñu borom ni mu nekk xéewalug suñu borom ci jaam yi muy waxtaan woo xam ni tàmbali woon nañ ko waaye àgguloon ak donte tayit jàpp naa du mën a àgg waaye sëriñ Tuubaa moom dafa day xéewalug suñu borom tabaaraka wa taala goo xam ni suñu borom moo nu ko baaxe xam ngeen ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la donn ci zahir ak ci batin te yonente bi moo doon xéewalug jaam ñi sunu borom tabaraka wa taala da ko yónni ngir mu nekk yërmaande ak xéewal ci biir jaam ñi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamina sëriñ bi nag rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moomee la donn ci wet yépp jëmmal nekk gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di xéewal ci biir jaam ñi loolu ki ko seede ki ko wax mooy Cheikh Sidiya baabul Cheikh Sidiya ca gànnaar waxoon na bu yàgg ne a cheikhu ahmadu nicmatun awlaaha haadi alxalaayiqa kullaha mawlaaha wax ne sëriñ bi xéewal la gu suñ borom baaxe jaam ñi loolu wax na ko ci bërëb yu wuute waxaat na feneen ne innama cheikhu nicmatun an'ama allahu biha ayatun min al ayati mbooleem ñi jamonoon teeg moom te jonjoog moom ci nit yàlla itam loolu yi lañ wax ku mel ne ibnul mualla gis nañ ko muy wax ne sëriñ bi fa subhaana man abdaaka lil xalqi rahmatan wa nuuran wa lawlaaka al awaalimu lam tunar wax sëriñ bi ne ko suñu borom moo la def nga yërmaande di leer ci biir jaam ñi sëriñ bi nag day koo xam ne sunu borom moo ko waajal mu teel a sotti feeñ rek seey ci boromam subhanahu wa taala sunu borom jaarale ko ci njaboot gu barkeel gu yàgg ci diine ak xam-xam ak alquranul karim mu feeñ daldi ràññiku ci biir njaboot googee njaboot gi mu feeñ ay awliyaaw lañu bari nañ ca lool ay aqtaabit bari nañ ci lool ay nit yàlla góor yàlla yu kawe waaye teewul daa feeñ rek daldi ràññiku ci seen biir teel a mokkal alquranul karim teel a géeju ci fànni xam-xam yépp
doonoon jëmm joo xam ni jëmm ju sell la ku ko mas a gis rek faw nga sopp ko yàlla joxoon ko jëmm ju sell ju taaru niki ay jikkoom it jikko yu sell yu rafet mu nekkoon ku teel a bëgg yàlla teel a seey ci sunu borom tabaraka wa taala nekkoon koo xam ni itam ku teeloon a xam yàlla ci di ko jaamoo ak di def ay ndigalam di moytu ay tereem nekkoon itam ku dëppook sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yitteem jenn la mas di doon mooy xam la yonente ba nekkoon sallallahu alayhi wa sallam mu di ko ca roy mooy li muy wax ne laysat liyal yawma xaajaatun uammiluha si waqti faika xafwal qalbi wal badani rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom yàlla da ko def mu bëgg ko ca ba mu jógee rek ba niñ ko noppee gis rasulullahi rek lay xeeñtu moo ko ñor ci lépp moom la bëgg di ko wut di ko dàkk di jéem a dàkk ak bëggam ak njubam itam ci lépp sëriñ bi lañ gis muy koo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam njabootam gépp da koo delloo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg foofu la mën a yem maanaam mboolem ñi am ci njaboot yonente bi la leen tuddee sallallahu alayhi wa sallam suñu borom defaloon ko jikko yu sell yu kawe te mu tënk ko ci li mu wax ne kadamtu anfaqtu kama afawtu qablu mujahidan wa ma jafawtu nekk ku mën a gàddu lor mën a wann mer mën a jéggale mooy ki ñu gën a mën a tooñ ci kaw suuf waaye mooy ki gën a mën a jéggale itam nekk koo xam ni yanwi fuaadil xayra yadkuru lisaan wa yacbudul badanu rabbi bil xisaan mooy léppam daa seey ci jaamu yàlla ak tudd yàlla ak yéenew yiw ak jëfe ndigal yi ak bàyyi tere yi am na ay mbir yoo xam ni daanaka ci moom rek lañ koy gisee mooy jëmm joo xam ni mësul a toog te jubluwul penku ci ak dundam mooy jëmm joo xam ni mësul a tiim julli lu may benn yoon te booba kim dénk ak satalaam da koo réer ci yoon wi ba waxtu wa jotee mu dëpp xool ko ba waxtu wa nar a jeex muxtaar mi nar a jeex te gisu ko mu doog a tiim keroog la mujj dénkaane ak satalaam mooy jëmm joo xam ni mësula teg bët ku may yàlla mësula wut lu may yàlla mësula bëgg lu may yàlla mooy jëmm joo xam ni waxtu julli mësu koo raw ci kaw suuf mësula julli itam ci digg waxtu wala mujj waxtu ci njëlbeen waxtu la daa julli mooy jëmm joo xam ni itam mëseefu ko xamal lalu tëdd moom dara wax ne nelaw day duma ko xaar fenn nit mësu koo gis mu tëdd di nelaw mësta am lalu tëdd itam lal yii mu amoon it da koo defoon di ca teg alquranul karim ak téere yi nga xam ne mooy xasidaam yi ak téere yi nga xam ne moo bàyyi ko ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam mësul la jëfandikoo itam yombi lislaam yii nii moom dara tegoo la gën a diis waxtu wu ne mooy jëmm joo xam ni mësul a lekk ba suur ci kaw suuf noonu la ko sëñ Basiir waxee lam yasba xattu min taamin mësu la waxtaanit ba tàlli jàmm sant bii wala fii def sax mësu ko nangu day wax farata bu farata ja noppee jeex mu yemale fi waxtaan mësu la wax lu naqari nit ci kaw suuf moom sëriñ bi mësu la juyoog ndigalul suñu borom yi tabaraka wa taala mësu la bëgg itam lu may yàlla kenn ci
gouverneur yi nekkoon Jurbel sëñ bi masoon naa ñëw ci sëñ bi sëñ Basiiru moo ko nettali di leb sëñ bi ab xaalis fekk boobu daa am gan gu mu bëgg a teral ne ko dama bëgg nga dimbalee ma ñetti junni ci jamono jooje boo ma ko defalee de dinaa la defal nanga di ko dikk ay dikk ne ko dinaa la woye falal dinaa fexe bañ woye ba sëñ bi ne ko yow boo amee yitte da nga koy wax luñ ca man ñu jàppale la ci waaye man sama yitte jenn la mas a doon te mooy yàlla laa mas di bëgg mësuma bëgg lu may moom te fi ne nii am naa ko ba mu doy ma sëkk moo tax mësula sàkku lu may yàlla mooy jëmm joo xam nit ni ma ko waxee ne yii nii yu tumaranke la yoo xam ni ci moom rek nga koy fekk jëmm joo xam ne ci misaal mësula jafe ba mu jàmbat mësula itam ñaan suñ borom mu teggil ko nattu yi sax nag nattu yi nga xam ne moom la ko suñ borom doon nattu bi muy dem ci géej gi waa njàmbur yi kilifa njàmbur yi daje nañ bëgg a dox digganteem ak tubaab bi tànki jàmm waaye dafa leen a wax ne ni ko sëñ Mat Lamin nett leen dafa leen a wax ne xallu bayni wa bayna rabbi fa huwa arafu bii minkum bu leen jéem a dox sama digg sama borom moo ma leen gën a yërëm te lii ma nekk xam na ko mooy jëmm joo xam ni doxam bépp ci yàlla la jëm yàlla képp moo mas di yitteem wax na ne walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatin billahi wala maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya yàlla képp la mas di wut summa ilayka laa ila siwaaka qad sirtu lamma lam ajid charwaaka mufawwidan musalliman ilayka amri muhaajiran lima ladayka sunu borom la mas di dox di jëm te mus cee masla bañ na ko ba sax mësula dox ak ki tànkam jëm ci buurub àdduna bi ko buurub Kajoor di woo leetar yi yam doon jokkalante ak ñoom bokk na ca leetar ba mujj sëñ Mat Lamin nee na dafa wax ne man de dama rus sama tànk yi may dox ak sama tànk yi malayka yi di ma gis may jëm ci buur bu may sun borom tabaaraka wa taala loolu ma tee ma wuy si la nekkoon koo xam ni itam war ma jim am teggi niim am ma ne ci moom maanaam lu tumuranke la ci sëriñ bi mbindam mi saa yoo gisee mu tudd kilifa gu ko jiitu ca mag ña faw mu wormaal ko da ngay gis muy wax ne nassa biha sayiduna Sha'raani sayiduna lay wax du ko sàllalu mukk mësta sàllalu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fu mu ko tuddee itam faw mu julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam ak lu tudd gi jege loolu ci moom rek nga koy gisee wax ci lu mu yàgg-yàgg lu mu jege saa yu tuddee rasulullah sallallahu alayhi wa sallam faw mu julli ci moom faw mu màggal ko faw mu wax ci baat yoo xam ni day tegtale wor ma jëm ko ëmbal noonu la fonk itam mbooleem ñi doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee tudd ku mel ne Cheikh Abdul Xaadir Jeylaan day wax ne wa qaala cheikhuna al imaamul jili Cheikh Ahmad Tidiane wa qaala cheikhuna radi Tidiane li cheikhina al kunti yi ba ci nettalikati xaddis yi nga xam ne nit ñu baax lañ ku mel ne Jalaaluddin Suyuti axrajahu acheikhu Jalaaluddin muy dem di jëmm joo xam ni fanweeri at ak ñett noonu yàlla yi dañ ko téye ci tooñ deful waxul ni ko sëñ Mbakke bu sa mu baax ma daa waxe mooy kam sibiyatin wa dawatil xidri daa'iatun bi nafyi cheikhin walam yafaal walam yuridi deful waxul te téewul fanweeri at ak ñett ci dundam ñu téye ko ca géej ga juróom-ñaari at ak nangam bi ñu bisee juróom benn weer la def ca réew ma ñu yóbbu ko gànnaar ñeenti at ginnaaw ba ñu yóbbu ko jolof ginnaaw ba ñu téye ko ca njaareem ba ni mu fi jóge waaye ànd ak loolu lépp dafa leen a jéggal wax ne afawtu li wajhillahi ma safwi kalkali mooy xol bu sedd guy laa ci àndal ci jéggal leen moo tax Sëriñ Tuubaa maanaam xar baax la
ci ku ko xam képp koo xam ne gëstu na dund Sëñ Tuubaa te ak maandu jàpp la di nga xam ne kuy jëmm ju yéemoo ngi noonu ci wet yëpp nag li mu wax ne baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaaliqil baraaya aaya lastu ashukku abadan fii kaw nii jaaral badi ajaban lil kaw ni maanaam xar baax la xar baax ki mooy ay jëfam rek liñ ci xam ñi ko dund nettali ko weesu na jëfi doomu aadama kese ay waxam noonu mooy gim mooy ci diineem ak pas-pasam mooy googu it ba tey sëñ bi lu xar baaxee ngi noonu xam nga tubaab yi sëñ bi képp ku nekk ak ñoom ca àllu Gabon bëlee te booba luñ la mën a defit yoonu kenn du ko lijjanti nga mën a deseeg sa pas-pas lu mat fanweeri at ak ndàngam loolu sëñ bi mooy maanaam mooy dëgg ci pas-pasam loolu xar baax la ci loolu duñ ko seetlu waaye xar baax la ci xar baax la itam ci rëcc gi muy rëcc waxtu wu ne ci pexe yi xeetu faatin wu ne jéem nañ ko faat jéem nañoo jël bakkanam ci anam gu ne waaye waxtu wu ne day rëcc loolu ba tey xar baax la dinay wax ne xar baax gi gën a rëy mooy dem gi mu dem ci géej gi delsi ku xam bërëb ba ndam demee xam ne kenn mësu faa demit delsi moom mu dem delsi loolu xar baax la waaye xar baax la itam ci li mu taalif te yow koo xam ne fanweeri at ak ñett juróom-ñaar fukki at ak juróom la def ci kaw suuf waaye fanweeri at ak ñett yi dañ ko téye ci loxoy tubaab bi la ko ne téewul ba fi mu ne nii lim bind xamuñu ku bind lu toll noonu am na mbokk mu baax moo xam ne mi ngi ci dëkk bi xëy na bëggul ma tudd turam waaye moom xasida sëñ bi lim ci jot a dajale di ko bind lam ca jot a am di ko bind wax na ma ne dajale na ci bayit yi xasida yi way yi dajale na ci juróom benn fukki junniy bayit 60,000 bayit ak lu topp nga xam ne moom nee na lim jote am ci xasida ñaari junni la ak ñaari téeméer ak nangam ci ay téere sëñ bi ak i mbindam te moom amul lépp ndax xasida sëñ bi seet nga gis xasida gu yees ay bis gii rek ma gis naa fi loxo jeg juróomi xasida yoo xam ne ma mësuma ko gis man te yàlla def na ma yër ci lu baree bari nag ndax diiwaan yi si laa dajale woon moom yu ci bari amoon naa ko daa ko doon ko yër te teewul bi set nga gis lu goo gisutoon loolu xar baax la ci ku bind lu tolloon ci kaw suuf maanaam xamuñu ko xar baax la itam ci yeneen wet yi masalan boo ñëwoon julli mooy jëmm joo xam ni mësula nelaw guddi maanaam guddi yëpp dana def xiyaamu leel yi si mi doon xar baax la ci ak julleem itam fi ne bokkut ak suñ julli yi de fi ne bu masaa julli timis ñaar rakka yi mu ciy teg sëñ Basiru nee na Baqara ak Ali Imran la ci daa tari xoolal googu naa fi la boo ñëwoon ci koor noonu nga xam dafa dëkki woon koor boo ñëwoon ci jàng alxuraan noonu alxuraan ni mu ko daa jànge nga xam ne waxtu wu ne da koy tari gis ngeen kaamilu mag moom bii nga xam ne keroog bi sëñ Mamor Jaara magam ju baax ja ba mu noppaloo ñu jox ko kaamil bi diir bu néew la ko yor yónnee ko borom Daaru Muxti waaye wax nañ ne booba wax na ne jàng na ko fi junni yoon Jolof ba mu fa nekkee danañ fa nettali lu mel noonu ne jàng na fa junni yoon ab kaamil jàng na ko fa alxuraan wàcce na ko fa junni yoon xam nga junni yoon sëñ bi loolu maanaam moo tax ni loolu wet yi boo ci jël da nga boo ñëwoon tey ci misaal ak ci wàllu lim daa jàngale lim jàngale lépp lim taalif lépp ci wàllu xam-xam ak leetar yi ko daa dikkal mu ci tontu waaye boo ñëwoon itam ci nit ñi aajo yi ñu daa am mu leen ciy jàppale ak yitte yi ñu ko daa wax si moo tax xar baax la ci wet yooyu yëpp waaye xar baax la itam ci xam-xamam bu yaatu xeeti xam-xam yim dajale ci jamonoom tumuranke woon na ku ko mën a dajale
ak lim mokkaloon nga xam ne lu mas a jàng rek da ko mokkal fi ne téere yii nii ba ci téere fiq yi lu mel muxtasar Cheikh Khalil sëñ Basiir nen da ko mokkaloon téere xadis yi itam yépp la mokkaloon alquran waxi noppi moom yenn tafsir sax lu mel tafsir Jalaaleeni wax nañ da ko mokkaloon ak yeneen moo tax xar baax la ci wet yu bare bare yi xar baax la ci jeexit jim am nga xam ne ku ko mas a gis faw nga sopp ko faw mu jeexital ci yow képp ku ko xamit faw doo am sago ci moom loolu sëñ bi xar baax la ci taxaw gim taxaw fi kanam tubaab bi bala tubaab ba bëggoon fa réew ma amu ko nu des di ay sénégalais des ak sunu cosaan ak sunu aada ak sunu diine ak sunu pas-pas loolu sëñ bi xar baax la ci te ñëpp la ko defal moo tax mu daa wax ne subhaana man ja'alani lil mustafa mu'jizatan waliya jaada bistifa buñ bëggee wax nag ni mu nekk xéewalu doomu aadama yëpp loolu moom xam naa du fi xaj ndax sëñ bi nee na moom fanweeri minute mooy waxtaan wi waaye dama koy tënk kon ba beneen jotaay rek waaye sëriñ bi am na ñaari wet yoo xam ne lu ci ne mënees na cee gis ni mu nekk xéewalu jaam ñi genn wet gi mooy wetug zahir la geneen wet gi mooy wetug batin la wetug batin gi mooy lislaam ji nga xam ne moo mën a indi jàmm ci kaw suuf nim ko sàmme nim ko jàngalee nim ko tasaaree loolu xéewal la ci jaam ñi ci wet googu defal na leen liggéey bu rëy ci wet googu bu ñëwee ci wàllu mbind itam xam-xam yu baree bari sàmm na ko wax ci ay mbir waxin yu leer ay lënt yu fi nekkoon mu lijjanti ko ay werante yu fi amoon ci borom xam-xam yi mu wax ca wax joo xam ne moo lijjanti werante wa ba ñi ñëw ginnaawam maanaam xamuñu sax ne lënt yooyu mas naa am ndax ci moom moo ko lijjanti boo demee ca gànnaar lu mel ne maaya bii suñ borom ànd ak jaam ñi coow la woon woo xam ni demoon na ba xeex nar cee juddu ci ay giir waaye moo ko lijjanti ci wax ju gàtt ci fatwa bu gàtt ci risaala bu gàtt waaye tariqa bii nga xam ne itam moom la ko suñ borom baaxe mu jaar ci moom mu jox ko mbindeef yi tariqa boobu xéewal la ci jaam ñi ndax dafa dajale mbooleem turuq yi fi nekkoon ci jamono ci kaw suuf hadi tariqati wa fiha almau taraiq alqawmi alladina jamaau wirdam wi itam tawfiix ju rëy rëy la xéewal gu rëy la itam goo xam ne ci moom la jaare loolu mooy yooyu mën nañ ko tuddee ay wet yoo xam ni maanawiya la waaye bu dee ci wetu saahir gi lu mel ne tey mbooloo moo xam ne da leen defar bañ jag tërbiye leen def ci ñoom ak njub akub yar ak i teggin ak worma ñu nekk ay jàmm ñu nekk ay nit ñoo xam ni dañuy jëmmal jàmm ci kaw suuf loolu liggéey na ci liggéey boo xam ne ñëpp gis nañ ko njariñ li nga xam ne moom la amaloon mbindeef yi itam ak bërëb yi nga xam ne da ko daa defar di ko defaral nit ñi ngir ñu mën koo dëkke te mboolem lañ soxla ci wetu zahir ak batin gépp ñu mën ko fa am bu dee ci wàllu yi ma wax ni bu ma ko doon gàttalaat maanaam bu dee ci wàllu xam-xam gis nañ xam-xam yu bari liggéey na ca rawatina ci biir lislaam ci tawxiid ak fiq ak ci tasawuf ak ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci luxal arabiya bi nga xam ne ci lañ mën a xamee diine ji waaye am na yeneen xam-xam yu bari yoo xam ne junj na ko Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne képp kuy gëstu ci ak fànn boo mën a gëstoo mën ngaa tegtaloo ci moom démb bi ñu dajeek sunu gan ñi Cheikh Abdoul Aziz ñoom ba ñuy waxtaan fële booba li ñu doon wax lépp mooy li sëñ bi wax ci Cheikh Abul Hasan Saadili nga xam ne loolu moom daa doy sëkk fi ne tey boo ku ci defoon ab gëstu da nga jàpp ne sëñ bi kii rek moo doon yitteem Cheikh Abul Hasan Saadili nga xam ne dafa wax ne yonente bi ci moom sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox ndigalul naa ko tagg
ndax boobu dafa tagg Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani tagg Cheikh Abul Ahmad Tijaani yonent bi joom ne ko nag maanaam lu tee nga tagg Abul Hasan Chazali mu defal ko ay bayit ñoom seen salaatu gi ñu am nga xam ne mooy salaatul masisiya bu Cheikh Abdou Salaam Masis gis nga sëñ bi wa nubzatul qutbil wali abdissalaam nga xam ne maanaam nga xam ne sëñ bi daa wax ci lépp fi ne tey ñii bind ci économie dañuy tegtalu ci sëñ bi nga xam ne bu ñu waxee ba bàyyi da ngay jàpp ne sëñ bi économiste la boo xam ne ci lii rek la doon yëngu ñi bind ci falsafa masalan dañuy tegtalu ci ay gis-gisi sëñ bi yoo xam ni dafa laal falsafa ñi wax ci ilmul ijtimaa masalan sociologie ak ilmul juxrafia gis naa ñu ciy def ay gëstu di tegtalu ci sëñ bi ak lu mel ne tey maanaam yar ak jàngale kon xam-xam yooyu yëpp nag xéewal la ci maanaam sëriñ bi xéewal la ci bi mu ko joxee doomu aadama yi waaye itam alquranul karim ni mu ko sàmmee loolu ba tey xéewal gu rëy la defal jaam ñi maanaam sëñ bi xéewal la goo xam ni doomu aadama dañ doon xéewlu ci moom li ñu doon xéewloo ci moom nag mooy dafa bari yum leen dimbalee bokk na ci alquranul karim ni mu ko sàmmee rawatina ci réew mi di Sénégal alquran sëriñ bi lañ xam mu wutal ko kër lu ñuy wax daaree kaamil ci moom lañ ko njëkk a xamee bërëb boo xam ni dafay dajale mbooloo ñu mokkal alquran di ko bind mu yoroon leen seen lépp ñu dëkk di ko jàng nag buñ xëyee jàng ñaari kaamil buñ julee tisbaar jàng benn kaamil buñ julee takkusaan jàng benn kaamil guddi ajjuma ñu jàng juróom-ñaari kaamil nga xam day tolloog limub julli yi ci ay bis gi waaye bu ñëwoon ci jàkka masalan ni mu ko sàmmee ak ni mu ko fonke woon nga xam ne bërëb bu mas a wàcc rek foofee jàkka la wajaal buyuti kullaha masajida maanaam këram yëpp jàkka la naari gànnaar yi daanañu wax ne Cheikh Abdul Alawi wax na ko ci nafaxaat nee na ni ñuy xamee ne bërëb bii sëñ baa ngi fi mooy jàkka yu bari Cheikh Abdullah nee na ci këram moo lañ mas a gis ci kër gi mu am ci fukki jullikaay ak ñaar am na jamono joo xam nee na am na fukki jullikaay ak ñaar ci kër gi bu ñëwoon itam ci tariqa bu sell bii nga xam ne moom la baaxee jaam ñi te mooy yoonu mucc di yoon woo xam ni dafa dëppoog cosaan la dëppoog la fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon ëppul yeesul taxaw ci kaw imaan ak islaam ak ihsaan muy tawxiid ak fiq ak tasawuf mu daa wax ne ad'u ila al ilahi bit tawxiidi wa ma raaytu anhu min maxiidi tawxiid ju sell ca la woote jëm lillahi ad'u bit tafaquhi bila maylin li gayrihi wa kulli qabila mooy fiq bu wér bu sell bu jaare ci ngirum imam Malik teewul mu nangul yeneen ngir yépp a'immati fil fiqhi malikul ali wasaafi'i wal xanafi wal xambali tasawuf it mu indil ci naanuwaay bu sell bu mat sëkk boo xam ni mën nañ ne dara féetewu ko kaw ndax ci kaw suuf yoon wi mooy ki gën a gàtt silsila ci kaw suuf ci wàllu jaayante ci awraad yi ak ci azkar yi moom ci moom dañu daa wax ne yéen seen calala du gudd lan yatuuna bikumu sanad ne ana wax di man rek maa jële ci yonte bi jox leen fi mu ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy bopp yoon wi da ngay man ne ma nga jébbul woon ca Cheikh Mouhamadul Bachir mu jébbul Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu maa loolu dara gën ko gàtt bu dee ci awraad yi itam noonu la ko jëlee dama cee joxe misaal waaye kër goo dugg it noonu la gàtt te xam ngeen ne calala yooyu lu mooy ndabi leer yi nga xam ne bu ñuy wax tariqa looloo tax te lu mu gën a gàtt ci lay gën a am ak leer ci lay gën a foor ci lay gën a set ci lay gën a laab ci lay gën a am doole waaye muy tariqa boo xam dafa am ay garantie yu am solo nag mooy sëriñ bi wax na ne képp ku aju ci moom dalaa jël teg ci loxol rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ak ci loxol sunu borom tabaraka wa taala wax itam ne bis bu ne dina am mëdët tëbb goo xam ni dana la dikkal bàyyi ko ci waxi sunu borom ji wax ne wa allamaka ma lam takun taalam
loolu murit bu aju ci moom am nga garanti yooyu nga xam ne yonente bi moo ko garantil mu wax ne képp ko aju ci moom faw li nga bëgg ci yàlla da nga ca am lu kawe la nga ca doon sàkku faaza muridun laazabi bi ma yafuuq ma dannahu billahi jaariya rafiq te buñ demee yowmal xiyaama itam nee na lu kawe la nga doon bëgg loolee ngay dajal ndax day maanaam tariqa buñ koy wax ci tasawuf wirdu wee koy jëmmal te wirdu wi dafa mboolem awraad ya fi nekkoon li sëñ Basiir wax ne fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa bi ni'matil bi muhkamil kitaabi ni'ma murtaqa maanaam wirdu wi itam tawféex la ci kaw suuf moom it ci xéewal yi nga xam ne moom ndax wirdu wi mooy wirdu woo xam ne ki koy jëfandikoo day dëkke xiyaamu leeli muy naafile gi muy def ci guddi gi waaye di dëkke itam woor bëccëg gi ndax dana woor weer wu ne ñetti fan te benn bu ne buñ ko fulee fukk lay doon mooy weer wi waaye dalay suub ci nga xam lu say farata di jàng alquran bis bu ne di ànd ak ahli taatillaahi moytu ahli maasiyatillaahi loolu sëñ bi maanaam ak njub maanaam nit du ko jël diir bu néew te soppikuwul soppiku koo xam ni ñëpp gis nañ ko bu fekkee ne mi ngi koy jëfandikoo boole ko tegg ni ak sart yi waaye wérdu woowu it xéewal la ndax sëriñ bi wax na ci garanti yoo xam ne suñu borom moo ko ci defal mooy ku koy jëfandikoo seytaane du la ñemee faw it di nga tàbbi àjjana bila xisaabin wala iqaab kenn du la jënd sa mbir te kenn du la sonal ci genn wet xam nga loolu sëñ bi xéewal la nekk noonu itam mën hëj tarbawi bi mu fi bàyyi loolu xéewal la itam ci xéewali sëriñ bi anamuk tërbiya gu mat sëkk goo xam ne ëpp di yeesut xam nga léeg-léeg nga dugg ci yenn école yi tasawuf yoo xam ni tërbiya ga day ëpp mbaa mu yées dañ lay yóbbu ci xaalu fanaa boo xam ni dootu doon ci nit kenn du la jariñoo xam nga loolu taxutoon yonente bi ñëw xam nga wala ñu yóbbu la ci xaalu maanaam ibaada boo xam ni maanaam mbooleem cafka yi ñuy wax ci tasawuf doo ko gaaw a mos da nga jaamu yàlla góorgóorlu rek boo tàbbi ba faatu tàbbi àjjana waaye gaa yi dañuy wax ay àjjana yu bare bari wali man xaafa maqaama rabbihi jannataani jannatul maarifi ak jannatul zaxaarifi caf ko yooyu it ci la bokk caf koy suufiyanke yooyu lakinahu bi gayri dawqin maa duri wa dawqu yugni fihi an muabbiri loolu nag sëñ bi anam gi mu doon tërbiyaa dafa mat sëkk ndax boo ñëwee sëñ Basiru ne da lay jàngaloo xam-xam dugal la ci liggéey bii ngay liggéey ngir dindi ci yow tàyyel waaye sóob la itam ci nga génne bëgg àdduna ak daraja ci sa xol daa jataayoo ak ñoom di waxtaan ak ñoom di leen defal taxliya ak taxliya ak tajalli kon loolu it ba tey xéewal la ci mu ndax anamuk tërbiya googu moo génne mbooloo moo xam ni ca saxaaba ya lañ mujjoon a gis ñu mel noonu waaye itam civilisation itam la ñu tabaxal ca réew ma boo xam ni sëriñ bi dafa am aw dëkkiinu boppam dëkk bi sax dafa am nuñ koy tërale nga xam li gën a rëy ci dëkk bi jumaa lay doon wala jàkka dégg nga ñu am seen waxini bopp am seen colug bopp am seen meloy bopp ak seen jikkoy bopp ak seen làkku bopp mën nañ ne ci biir làkk wi ñu fekk loolu nag kon civilisation la waaye itam jàmm ji nga xam ne itam moom la àndal nga xam ne li muy def lépp dafa ànd ak jàmm wa bi jaddidi sabil bila aydan aw alami dara ak noonoo wala métit andul ci bokkut ak mbiram daa yeesal diine ji te lépp tegu ci jàmm bihi di iyaali bila bukaay nekk koo xam ni jàmm moom mooy ki ko gën a jëmmal ci kaw suuf danañ tudd ñu bari bu ñuy wax mbirum jàmm waaye mooy ki ko gën a jëmmal ndax
ñu tooñ la fanweeri at ak nangam ñu téye la ko te téewul nga jéggale loolu jàmm nitu jàmm képp moo ko man moo tax mu doon yërmaande ci biir nit ñi ak xeet wi ak ndaw ñee mag ñi ba ci yéefar yi daana leen ñaanal yërmaande irham jami al wara loolu kenn génnu ci léeg-léeg musiba wala balaa daana bëgg a wàcc ci jaam ñi mu gàdd ko loolu bari na lool sëñ Basiru nett na ci yoo xam ni suñu borom da koy xamal mu ñaan suñu borom teg ko te bàyyi jaam ñi léeg-léeg itam ñu dem ba jamono jafe mu liggéey xasida yoo xam ni ca la suñu borom di jaare wuñ ñi njàqare loole ak jafe-jafe yooyee lu mel ne wakkaana xaqan ba mu koy liggéey ca gànnaar fekk na booba mu jafe lool giir yëpp daje ñëw fi moom ngir mu ñaan ci tolluwaayu réew mi waaye ca leen liggéeyal xasida ak wakkaana xaqan keroog la jafe-jafe ya woyof kon kooku mooy sëriñ bi doonoon jàmm ci jaam ñëpp doon xéewal ci jaam ñëpp boole gi mu boole jullit ñi itam ak tariixa yi ak xeet yi loolu it ba tey mënoon nañ cee taxaw wet gu yéemu la ci sëriñ bi mooy ku doon boole la ki ànd ak moom doo am jafe-jafe ak benn ngir ci ngiri lislaam yi doo am jafe-jafe ak benn tariixa ci tariixay lislaam yi waaye doo am jafe-jafe ak benn xeet itam doo am jafe-jafe akub jullit du ko am ak keneen bu ñëwoon itam ci ni mu nekk xéewal ci anam ñaan nga xam ne ñëpp lay ñaanal jullit ñi ak ñu dul jullit ñi bu ñëwoon itam ci ni nga xam ne noonu la daa dimbalee nga xam ne ñëpp la daa dimbali itam ndaw ak mag ak ñëpp la marché daa dimbali ak tabam ñëpp ko xamal moo tax fu ne la nit daa jóge daa ñëw fi moom mu daa dimbali ñëpp ci wet yëpp nag ñi soxla mbirum adduna ak ñi soxla mbirum alaaxira moom la Cheikh Ibrahima Diop Mash'ari doon wax ne ahlul madinati ma ahlil xijaazi bila nukrin atawka li suqya faydikal jaari ñëpp daa ñëw di sàkku ci moom ndimbal ñi nga xam ne ñëwuñu itam ñu ci bari daana bindanteeg ñoom ca biir réew ma ak biti réew ma mooy ñëpp ko nanguloon ci gàttal ñëpp ko jublu woon itam loolu mënoon nañ ci indi misaal ci yu bare bari waaye xëy na du fi xaj kon kooku daal ci gàttal mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu yàlla na ko yàlla fayal ci daraja sëriñ bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Mbacke Balla